ahlan bikum ñaar fukki jëwrin ak juróom ñu toftal ca juróomi secrétaire d'état lii mooy limu gouvernement bu bees bi njiiti jëwrini Ousmane Sonko joxe ni ki démb révélation yéene kaay nañu ñeenti soxna ñoo ca xam GP yéene kaay ne président Diomaye Faye ak Sonko premier ministre lañ digoon Sénégalais yi def nañ ko te mooy wàññi ministre yi gouvernement bi 25 ministres te mboolem koo xam ne ministre nga boo xam ne fa ngaa nekk député wala maire wala président conseil départemental fañ laa may fileeg weer nga tekk sa ndomba tànk booba ndax ñoom fa ñuy tere ku boole ñaari ndomba tànk bés bi yéene kaay ne neexut ba neexut gouvernement bu bees bii wuute na ak gouvernement bii weesu ñii moom fa ñoo def li ñuy wax rupture la woon wonni na fa ñoo andi coppite wal fa jir yéene kaay ne wax dëgg yàlla gouvernement bi fa dal xel enquête yéene kaay ne niñ sampee seen gouvernement bi fa ñoo jiital xam-xam xarañteef waaye nekkut gouvernement boo xam ne wàllu politique ñoo ànd gañe nañ kaay ñu séddoo fa nga may jox poste bii déedéet amul loolu de vox populi ne ñoom fa ñoo jiital compétence maanaam xarañteef ku nekk fañ laa teg sa place la nga yelloo te mën ko fañ la ko jox maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut nekkul l'homme bi ma neex teg ko ci place bi ko neex déedéet rip informateur yéen a kaay ne ñii liñ def xel fa koo nangu zéro faute lépp a jaar yoon ilimaani jëwri ni nag Ousmane Sonko nee na suñ gouvernement bii gouvernement buy jege askan wi la taxaw ngir saafara jafe-jafe yi li ñuy xaar fa bari liggéey lañ wax doxal suñ projet bi ndax looloo tax sénégalais yi wóoluñu ba fal ñu moo tax altine bi di ñëw li ñuy wax passation de service maanaam ministre yi fi nekkoon ci gouvernement njiitaram Macky Sall bi fa ñuy jébbal leng yi ministre yu bees yi nu mu gën a gaawee su ko defee ñu mën a tàmbali liggéey bi yor yéen a kaay ne gouvernement Ousmane Sonko bi action jëf ak résultat moom lañ nar te loolu la sénégalais xaar ci ñoom Le Soleil yéen a kaay na ko voilà faa lay wax nag gouvernement bi juróomi mbir yi nga xam ne fa la ñu njëkk a tàmbalee seen liggéey yow seetal ndaw ñi njàng meeg njàngale mi tàggatu gi wàllum xëy liggéey wàññi dundu gu cher gi defaraat justice attekat yi fexe ba suñ koom-koom ñu moomal ko suñ bopp jubale askan wi yokk tamit kaaraange gi peuple yéen a kaay ne man faa leen di wax ministre yi jëwriñ yi ñu fal kan ak kan la yow seetal Yacine Fall ministre moom lañ dénk lii boole réewu Afrique yi ak affaires étrangères général Birame Diop ministre bi ñu dénk soldat si Ousmane Diagne jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon garde des sceaux général Jean-Baptiste Tine jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi ak kaaraange askan wi Birame Souleye Diop jëwriñ ju ñu dénk énergie pétrole ak mine Abdourahmane Diouf jëwriñ ju ñu dénk koom-koom plan ak coopération Cheikh Diba jëwriñ ju ñu dénk kopparu réew mi ak budget Malick Ndiaye jëwriñ ju ñu dénk infrastructure ak dem beeg dikk bi oto ba roppalaan Amadou Moustapha Ndiek Sare jëwriñ ju ñu dénk tàggatu yorit kàddu gouvernement bi Cheikh Tidiane Dièye jëwriñ ju ñu dénk ndox mi ak assainissement Aliou Sall jëwriñ ju ñu dénk jokkalante gi ak télécommunication ba ca numérique Abdourahmane Diouf jëwriñ ju ñu dénk njàng mu kawe mi gëstu ba ca yeesal Serigne Gueye Diop jëwriñ ju ñu dénk industrie ak njënd ak njaay Fatou Diouf jëwriñ ju ñu dénk napp gi ak la ca xaajo Maymouna Dièye jëwriñ ju ñu dénk njaboot gi ak dimbalante Yankuba Jéeme jëwriñ ju ñu dénk wàllu liggéey ak xëy ak yi ni mel Balla Moussa Fofana jëwriñ ju ñu dénk urbanisme ak collectivité territoriale ak ñoom seen Moustapha Guirassi jëwriñ ju ñu dénk njàng meeg njàngale mi Ibrahima Sy jëwriñ ju ñu dénk wér-gi-yaram ak dimbalante Olivier Boucal jëwriñ ju ñu dénk fonction publique ak yi ni mel Khady Diène Gaye jëwriñ ju ñu dénk wàllu ndaw ñi tàggat yaram ak caada Mabouba Diagne jëwriñ ju ñu dénk mbay mi ak napp gi Aline Dione jëwriñ ju ñu dénk microfinance ak yi ni mel Mountaga Diawo jëwriñ ju ñu dénk tourisme ak artisanat juróomi secrétaire d'état ya Amadou Chérif Diouf la Ibrahima Thiam Momad Talla Ndaw Alpha Ba ak Bakary Sarr secrétaire général du gouvernement nag Al Aminou Lo moom lañ ko fal les se ko yéen a kaay ne man faa ci gis ñaari général ci gouvernement bi waa Pastef fi timit bari nañ ca yow seetal El Malick Ndiaye Birame Souleye Diop Balla Moussa Fofana Daouda Ngom waa Pastef leen te ay ministre lañ enquête yéen a kaay na général Jean-Baptiste Tine ak général Birame Diop ñoom ñaar ñooñu nag nguuru njiitiram Macky Sall bi fañ leen a seppi woon génne leen Sonko andiwaat leen Sud Quotidien ne man nag faa seetlu ne ministre yi ñoom ñëpp ay bëla lañ maanaam presque kenn musu cee nekk ministre xanaa à part Guirassy waaye tamit guléet ab soxna ñu dénk ko ministre du sport loolu mu sam Sénégal Le Quotidien ne waa Pastef yi ñu ngi ci gouvernement bi seen alliés yi tamit bokk nañ les se ko yéen a kaay na ko waaye fa fekk ñu am compétence de ku ci xarañut dugaluñ la waaye man it faa seetlu ne Pastef li ñu doon wax naan ñoom ay panafricanisme lañ dëggal nañ ko ndax guléet réewum Sénégal ñu dégg fi jëwriñ joo xam ne fañ ko tuddee ministre de l'intégration africaine te moom lañ teg ca kaw nag ordre protocolaire bi indépendant yéen a kaay ne général Jean-Baptiste Tine mi ñu andi jox ko intérieur jël général Birame Diop jox ko forces armées jël Ousmane Diagne di attekat bu mag nekkoon fi procureur dénk ko wàllu justice moo lay wan ne ñii foowuñ de ndax ñetti ponkal yooyu lañ leen dénk fañ koo xam mën ko te Sénégal rek leen ñor nag ñu ñàkk caaxaan xamuñ par parloo de 24 heures yéen a kaay na Sonko nag lancé na équipe am bi ngir doxal projet bi nar a suqali Sénégal libération na gouvernement njiitiram Macky Sall ña nga xam ne fañ leen a sànni woon rocci seppi génnee ci anam boo xam ne rafetutoon Diomaye ak Sonko fañ leen a delloo si waat jox leen seen place te mooy Ousmane Diagne ak général Jean-Baptiste ak général Birame Diop ñoom ñett ñooñu fa ñoo amoon bras de fer xëccoo ak nguur gi fi nekkoon seen gëm-gëm bëgg réew mi moo taxoon jubóowuñu ak ñoom l'éveil yéene kaay ne Aminata Touré
nag Mimi ñu bëri ñu ngi doon xaar ñu fal ko ministre waaye gars yi faluñ ko ma ngay wax ci liñ ko ñàkk a fal ca biir yéene kaay ba laas yéene kaay ne man faa seetlu ne diiwaanu Tamba Matam amuñ benn ministre bu fa dëkk te ñaari diiwaan yooyu benn bokk yaakaar ñoo ko gañe woon ci wote yi léegi gars yi fa ñoo fayantoo ak ñoom bañ leen a jox ministre wala yëf yi fa tombee enquête yéene kaay na ko faa lay tontu yëf yi fa tombee de gis nga ñii xooluñ ay dëkk sàngam ñun ñoo ko gañe rek dañoo war a am ministre déedéet bëri na ay diiwaan yoo xam ne région yoo xam ne jomaay moo ko gañe te amuñ ministre nekkul Matam rek de ñoom daal ki mën loxo yu set ñu jox la nga mën waaye séddi la ab gato ñu xamuñ loolu léegi nag sénégalais yi ñu ngi xaar ñu tàmbali gaaw saafara jafe-jafe yi leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne ki fi nekkoon njiiti jëwriñ ci jamono Mohamed Boun Abdallah Dionne génn na àdduna faatu na ca Paris France ni ki démb Le Réveil yéen kaay moo ñu ko xamal teral yéen kaay na ndeysaan Boun Abdallah Dionne dem na ku baaxoon ku bëggoon réew mi liggéeykat ku maandu informateur yéen kaay ne président Diomaye Faye jaale na ko ci turu sénégalais yépp ba pare seede ci moom lu rafet ne Sénégal fa ñàkk liggéeykatam bu mag te mooy Boun Abdallah Dionne antenne yéen kaay na ndeysaan moonte moom candidat la woon sax ci wote njiitum réew yi fa bëggoon ñu fal ko président waaye booba yàlla noppi na dialogue national bi njiit réew mi woote woon ca jam ñaajo gisoon nañ ko fa ndeysaan mu jël kàddu L'éveil yéen kaay bi ñu xamal benn soxna su jëkkëram gaañu après mu wann lor am doom jël doom ja sànni ko ci kàpputu ab oto dem bàyyi ko fa léegi ko yéen kaay na ko faa lay wax leneen lu gën a garaaw loolu fa xam benn waay bu sant Diallo fa ray boppam xaru waaye li tax mu xaru kuñ ko wax sax doo ko gëm 200 000 francs moom la amee boru 200 000 francs benn doomu bàjjanam bu jigéen moo ko sonal daal naan ko danaa la weer fa ngaa leb 200 000 francs takk ci jabar amoo dara nangam ak nangam fayal bor bi rek mu gis ne yëf yi gàcce googu daal dee wute ko moo ko gën a loolu rek mu dem dugg néegam bind ab leetar nettali li tax mu xaru wax gàcce gi nga xam ne doomu bàjjanam bu jigéenam boobu teg na ko ne ñàkk mën a dund gàcce googu nag moo tax maa ngi nii fay xaru ci la tegee leetar ba pare daal di xaru